xam nga mbir boo ca jaaree doxut gis ca tappalee da ngaa war a am fitu taxaw daan ne lii doxut waaye day bëri ñoo xam ne dañoo mën a mi ngi mel ne nii ñuy doxalee ak français day bëri ay lëndëmal nasaraan mi doxut jeex na doxut doxut njàng moom doxut fan yi yaakaar naa yaa ngi gis élèves yi muy Kaolack muy Dakar muy fépp élèves yaa ngi jooy di yuuxu loolu xam ay jafe-jafe ko waral ay jafe-jafe la parce que xale yi nee nañ programme bi le programme est volumineux programme dafa bëri dafa pléthorique dafa bëri attanuñ ko loolu benn la te li tax attanuñ ko làkk bi ci la bokk parce que xale yi ku na xam ne léegi gone yi déggatuñ tubaab xale yi kenn déggatuñ jàngalekat yi jàngale sax déggatuñ ñu ci dégg tubaab bëriwul nit ndax boo ko dee jox xam-xam bëgg ko koo joxe ci ndab loo xam ne ndab li setut moom dégg ko maîtriser wu ndab li kon kooku da ngay sonal sa bopp waaye li muy jàng du ko dégg loolu moo sonal xale yi moo tax gis nga at mi passé xale yi daanaka bi école tëjee ñu summi seen tenue yi di ko sànni ci ndox yeeg lu nañu dugg ci parce que dañoo sonn dañoo sonn loolu Sénégal képp la am xale yi yëpp njàng mi da leen a soof xale yëpp nax laa wax ba ci jàngalekat yi ñoom seen bopp li ñuy jàngale soof na leen waaye mënuñ ci dara am réew moom ba bu demee ba njàng ma nga xamee ne mooy avenir réew yàqu ba soof te gone it bu ñu waxee am réew moom ñoo seen avenir dem ba njàng ma léegi soof leen ba réew moom dina l'avenir d'un pays c'est la jeunesse maam jublu boo bëggee xam am réew fa mu jëm xoolal ndaw ña bu dee ndaw ñi ndax jànguñ ñun moom suñu ndaw ñi jànguñ man yàgg naa ko wax Sénégal ñi ngi def lu ne ba mu desum jàng li ñuy def da bu doonum jàng depuis année 1960 ba léegi kon jàll nañ sëñ bi te boo xool Sénégal réew yi gën a ndóol yi gën a féete ginnaaw ci la bokk parce que njàng mi baaxut kon nga gis na gone yi jàng mi da leen a jàng mi dañ cee tàyyi dañ cee sonn parce que di jàng loo xam ne xamoo ko loo xam la xale yu bari fi mu toll bu yàggul man dem naa fi Mbàkke bu fan yi sax maa ngi ñu ngi am benn programme boo xam ne pour jàngal école yëpp xale yi ñu mën a dawal ci mbindum wolof tàmbali nañ ko yàggul dem naa lycée Mbàkke waxtaan professeur bi ci waxtaanu yaatu waaye ma duggee sax ci classe yi tàmbale di jàng fekk élève terminal di def cours PC mooy PC wala ñu xew xam waaw bi ma duggee di leeral xale yi cours bi nga xam ñu ngi ko doon def ci français ma koy leeral ci wolof danga gis classe bi tàmbalee yëngu bu baax a baax a baax waaw mu leer seen bopp xale yi tàmbale di ma sampal ay laaj may tontu nga xam ne cours bi mujj neex ma prof moom mi nga taxaw ne dañu ay ba mujj jàpp ma ne ko nag gis nga xale yi ba ñun njàng mi nit leen support bi leen koy joxe mooy problème parce que làkk bi xale yi déggatuñ ko di dem ba terminal bu ko defee programme bi nga indi ko ba pare mu bëreeti day dem jafe-jafe mais mi leen ko tàmbalee expliquer loolu dafa leer seen bopp leewoon na dégg nañ ko rek mooy laaj yi day tàmbalee bëri mooy day laaj lu tax lii lu tax nangam boo élève bi gën a dégg ab bindam mooy bi ci ëppi laaj jeex na mi ngi élève moom fi mi ngi laaj xam nga ne njàng maa ngay dox waaye nga jàpp ne ndax doomi daara yi ni duggee ci politique bi nii ba commencé ci am ak pal ndax ñoom mën nañoo dem ba soppi réew mi ñoom képp ko mën a soppi ci gën a réew mi moom man nee naa programme bii ñu fi teg mooy ñi nga xam ne ñooy jaar ci école français bi niñ leen jànge niñ leen loo foo ne du ñoom ñooy soppi réew mi waaw tàmbale ko ca Senghor ba waa ji fi toog nii du kenn comme parce que ñii ay donga lañ yoo xam ne dañoo mbokkal li leen jàngaloon lan la leen jàngaloon mooy programme boo xam ne programme bii ñuy jànge bi réewum Sénégal di jànge ndax xam nga ne programme ñun tëgguñ ko de du ñun ñoo toog tëgg ko programme bu ñu tëggal la tegal ñu ko fi yow nga yor sa kër na ngay doxale sa kër ak say soxna ak say doom man ma ñëw tëggal la ne dee doxe nii loolu la ñu bëri xamuñu ko nag moo Sénégal ni ñuy doxe ñu bëri xamuñu ko mais programme yi du ñun programme yi tubaab yee ko fi tegoon ñoo ko fi doon jàngale li ñuy jàngale ci biir programme yi ñun ñii jaar nañ ci ba université amul dara luñ ciy jàng loo xam dafa laal suñ mbatit maam suñ culture ñun ci réew mi ñu mën a jàng ku mel ne Sëñ Tuubaa ku mel ne Seydi Hadji Malick Sy wala Baye Niass wala ku mën a doon coppeeku ba léegi ñu ngi koy dugal ci programme déet yooyu ay tappay la rek boo demee ci biir leçon yi ay ñetti li ñeenti li la ñuy wax ci sëñ bi mi juddoo na fii nangam fii la faatoo tomb jeex na lii dong lañ ci waxuñ ci dara tomb jeexal jeex na te benn leçon bi booy xool du mar xët xam nga loolu ay tappale la mu ngi mel ne bu leen kaase ne yéen jàngaloon mag ñu ne léegi nañ ko boroxal te boroxal gi du dara waaye boo demee rek bu lay jàngal ab histoire Chine ay feuille nga ciy bind histoire Allemagne ay feuille lu suñu yoon première guerre mondiale xale la ñuy mbokkal deuxième guerre mondiale ñun ñii ci leen jaar professeurs yi di jàngale ci leen jaar amul benn solo bu ma la tegaloon fii programme bi di la ko lire da nga naan lii fu mu ñu mën a jëme du programme boo xam ne day tax nit ki génn opérationnel maa man dara moo tax xale yi bu ñu amee bac ko am fi doon mënoo liggéey dara waaye yéegi yéen ngeen sikkilee programme wala système njàng mi fi nekk ak programme bi nii yéen lan ngeen gis ne war naa mën a soppi bi ngeen mën a doxal réew wala doomi daara yi waaw xam nga jafe-jafe mooy du waxi kese li ma wax leer na sànq gis nga donga daare ñu ngi tàmbale jàll ñoom xam nga lu ko waral parce que programme bii nga xam ne ay naxe la programme bi dañu indil programme boo xam ne nit ki bu ci nekkee du tal leneen du tal xalaat sax si mbi yéen di ak ngeen ci yëfi nag de mais mi ngi dox ministre yi fi nekkoon ay donga daara déet ñan la am na ministre d'éducation boo xam ne ci jamono Abdoulaye Wade la gaañu na yàlla dolli ko yërmande njëkkal Bamba Ndiaye waaw
tey ana déet mais lam jàng woon ca daara jo doxalu ko lam doxal mooy lañ ko jàngal ca Faransa. ndax ñi nga gis danañ doxal lañ jàng. ankay doxal nañ ko laataa ñu leen di tabb sax ñoom doxal nañ ko laataa ñu sëñ bu boo demee Kaolack ñëpp xam nañ ko. yow bëriwu leen de sëñ bu donc ci mën a jox exemple. mais ville bu mel na Kaolack nga xam ne mooy ñetteelu ville ñeenteelu ville ci Sénégal ñu ne ab dongab daara ko jël bëri nañ fi mu toll jàpp ma turi waaye régions yu bëri lu mel na Dakar gis nga ko ànd sàmm jikko yi ay bëri na donga daara yu ci nekk ku mel ne ay Oustaz Makhtar Sarr gis nga ñooñu léegi ñu ngi ñëw def ay mouvement ay activisme bu am solo. Makhtar Sarr daa wax ji bëri rek waaye daara ji la xam ne xanaa. Oustaz Makhtar Sarr déet léegi ñu ngi dugg ci politique bi da nga gis ñu wax ci politique bi di wax ci réew mi parce que fi naxe woon donga daara yi mooy yéen toog leen ne du ngeen wax ci réew mi te réew mi problème bu amee ñëpp a war a toog waxtaan ci ñëpp a ci war a wax bu ñu kenn parce que réew mi moom moo ko kee moom ko ñun ñëpp ko bokk problème bu amee ñëpp dañoo war a toog lijjanti ko nga wax sa xalaat kee wax xalaatam kee wax xalaatam. waaye tax waxi xalaat kese nag suñ Abdourahmane waaye dafa tudd waxi xalaat kese déedéet bu dee donga daara yi léegi nga gis ñu tàmbalee jëf jël ko ci misaal lu mel ne dëkk Touba bi Touba gi sëñ bi ban diplôme la am ci diplôme yi ñuy jàngal ci programme jàngiwu ko. déet bul ko comparé ak réew non dama lay jox misaal pour nga mën a comprendre li ma jubloo wax xoola Touba gi mu taxawal ñu tey jii ñu koy classé deuxième ville économique du Sénégal nga xam ne bu rombee Dakar li muy doon capital waaye bu rombee Dakar Touba région yëpp a dee demal Kaolack demal Louga demal Diourbel région yi daanaka région boo ci dem dee na amuñu tëli amuñu dara Touba gi ñu nekk deuxième ville économique du Sénégal te buñ ko sosee léegi bu matee téeméer ci la yam loolu ko waral ndax yaa fi gis ab fonctionnaire wala yaa fi gis koo xam ne loolu état da cee jàpp de sëñ bi état du ci dara état moo ko yàq état bu ñu bawoon weesu nañ fii te fi ndool mooy yéen état jàpp leen ni ndax yéen état yéen yor seen yi fi bopp yéen doxaleel seen bopp yéen fal yéen folli te yéen a ngi jàmbat waaw déet moo tax gis nga fi ndool foog ñu jàmbat tey lii fi nekk gus néew lii fi nekk yéen a ngi koy metti lu di mënu leen ko fay jël foog ñu metti ndax bu doon état du fi jógee foog ñu metti la ko parce que dañoo bëgg mu yokk nit boo nee doy lu metti lii fi nekk ngeen bëgg mu yokk lu metti li maanaam li ñu amagul xam nga maa ngi la wax Touba ni mu toppee ci Dakar wax naa la ko sànq ci côté économique Touba yàggul ay Kaolack yii Touba doo ko méngale ak ay Kaolack ak Louga yii régions yi ñoo ko gën a yàgg fuuf Touba yàggul nee naa la bu matee téeméer at ci la yam dëkk ci àdduna amul dëkk bu matagul téeméer at toll nii mënoo ma si dimbal benn dëkk si nag Touba nag dëgg nag bu ñuy wax nag mën naa nekk deuxième ville du Sénégal waaye Touba nag lu mel lu mu am di xam nga loolu Touba amul port non xam nga loolu Touba amul xam aéroport nga jafe-jafe bi ñu am Touba amul ay hôtel amul ay usine jeex na xam nga lan la am jafe-jafe bi ñu am mooy Touba tey amul géej amul ci centre bi la nekk moo tax jàmbaar rek nekk ci situation géographique bu mel ne ba Touba bi ba tey toll fi nga toll raw dëkk yu bëri waaye amul benn production buy bàyyi ko Touba de déet ankay Touba fi mu dool bëri na ay ndefarang fi ay ndefarang fi maa ngi gis gaa yoo xam ne état amuñ càmm gu baax suy naturel yi nga xam ne moom ñoo koy defar xoola diwlin gi ku mel ne Baye Galaay nekk fee dégg nga ko aslem am na fermam boo xam ne day defar diwlin dégg nga ko di fa employé ay nit ñu fay liggéey ba ñu mel noonu ay téeméer loolu moom nga dem ci village sax fekk ko fa loolu moom mën naa bañ a nekk lu bëri waaye loolu am solo loo xam ne Sénégal gi yëpp ciy jot loolu production la xam nga ndefar li ñuy wax industrialisation loolu càmm gi moo ci mën a jàpp mooy état ndax jàppu ci comme état jàppu ci nit ñi li ñu am te Touba de sàmmuñ de Touba de sàmmuñ Touba sàmmuñ kay yooyu mi ngi fi Touba xoola méew mii di ñu ne ci épicerie yi yëpp fi ndool gaay ko fi dugal ci nag ferme yi am ci biir dëkk bi waaye Touba amul càmm ci biti lay bàyyi ko waaw mi ngi noonu dëkk yi wër Touba léegi Touba fi ndool Touba nu man di mel dañoo war a bàyyi xel nit état da cee participer ndax daa bokk ci li doxal ab dëkk aw yoon te diggante Touba ak Dakar bu amuloon yoon diggante Touba ak Dakar bu amuloon ay yoon rawat lan moo tax càmm gi lu tax ñu def ci yoon yi leen ko waral parce que xam na ne route yi gën a développé ci Sénégal mooy diggante Touba ak Dakar mënuñ ko fee bañ a def seen intérêt moo ci ëpp intérêt yi ci dëkk bi am loolu képp la kat question politique la. loolu lay doxal lu da ngay xool fi man maa ngi doon wax ak yow ndax état bi ko fa def dékku ne moom da ko defal boppam ndax su fi jógee dékku ne beneen état di ko yor. wér na mais yow maa ngi doon wax ak yow ci donga daara yi ak système bi ma dellusiwaat ci samay xar foofu laa nekkoon ma la ci doon jox misaalum Touba wala nag gis na Touba ni mu jëlee deuxième li ko waral mooy système bii ñuy doxal ci réew mi doxu bi système bii dox Touba mooy donc ay donga daara dañuy jàng ci daara ji bu noppee jàng seen xam xaar meegale waaye est-ce que taalibe yi jàppuñ ne dañ leen a moo tax yëf yi kii ndax ñoom taalibe yi fi mu toll moom laa lay wax sànq dañoo tàmbalee yeewu moo tax ci kanam la jëm waaye dama lay wan ne ay jàmbaar lañ ci nguur gi jàppale parce que jaawuñu ci école français yi buñ jaaree daara jàng mbokk Alxuraan jàng seen téere dem yaxantu ji xoola koom Touba ni mu toll ci côté infrastructure daanaka Dakar képp ko jiitu yenn raison boo fa demee dara amu fa loolu lu ko waral waaw daanaka amuti fonctionnaire taux de fonctionnaire boo ko doon xool matut 10% matut fukki ci téeméer